ayca gars yi ba léegi ci appelu ki nga xam ne moo di le président de la république Diomaye Faye Amina maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. si jàmm baax sant Serigne Touba baax. xam naa fi ma la fekk nii fan la. waaw ñëw ci appel bi rek laay Alsane laay Matar laay Issa laay. am fi ay mbokk tubaarikàlla. ndeysaan waaw ñu daal di ñëwal leen rek comme ni ñu naan def rek. ndeysaan même na dañu gis benn affaire bi spéciale ci diwaanu fi nga xam ne moo di Cambérène laay bi day tulleeg màlle ñi nekk secret bi nekk fii lan la. waaye secret bi Moussa dafa baax. waaw ñi fi dëkk ci ay artistes mu mel ni Moussa ak Gora Ndiaye dañoo baax. te man lu mu gàtt ñun jaar nañ ci ñoom. jaar nañu Baddi Ba. jaar nañ fee nu tudd gëm sa bopp. Cambérène répété ak ñoom liggéey ak ñoom ñu am luñ def ci ñun. donc kon fii artistes yi fi nekk ak yi fi meññeeku ak yi fi sokkeeku dafa bari. waaw même naa naka aar. waaw ñu ngi nii rek ñu ngi ci kawam. coow toppoon na la de. waaw loolu mis nañ ko. lépp mën nga maîtriser lépp rek. lépp mën nañ ko maîtriser. ci coow la ñuy liggéey. mais dëkk Diomaye baa ngi neex de xam nga loolu. ah bon. waaw jubal jubanti. si jubal jubanti boobu laa ñëw démb. dañuy ñëw ci benn actualité boo xam ne moo des nii kaw bébé Binta moo da sëy le 8 incha allahu rabbi tey coow jub ci mariage boobu noonu tey nag nga gisee li ni mel. coow mënta ñàkk. waaw Binta dañ koo xam xale bu baax la bu yaru la maa ngi koy nuyu di ko ñaanal. waaw moom doom la rakk la. di ñaan sama doom ji si mun pend mu topp ci ay xale yu yaru yu baax lañu. loolu moom xam naa ko. coow nag mënta ñàkk. naka affronté rek. par rapport ak kàddu yi ci génn ak yaayam ak Adamo est-ce que jàpp nga ne lu rafet la ci xale bi war a dem sëy. waaw xam nga fii kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp. bu dee yaayam la moo ko def na lu ñaaw ndax dafa am yoo xamante ne moom gis nga fii diw sama doom rek dafa doy waar fii nag kuñ xam maa ko màgg tekki li olof di wax da ngay bëri ay yaay mais Binta moom na toog concentré ci mariage am jàpp boppam xam mooy kan xam fi mu teg tànkam te sëy sëyam bi. est-ce que jàppaloo ne loolu mënta traumatiser xale bi wala mu topp ko ci mën naa ci néegu sëyam. kooku jàmbaar la loolu du ko traumatiser jàmbaar la loolu du ko traumatiser yàlla na ko yàlla defal jàmm. yaa mi def ni doy na waar de. moom la rek kenn deful kenn dara lu waaye def sa bopp fii ku jur sa doom téye woo ko nga gis ku jur doomam téye mais ba ci yàq sa doom loolu doy na waar de Amina. doo ma wax loo de déggoo ma xanaa ku jur sa doom téye woo ko nga gis ku jur doomam téye ko. mais li xew ni ci dëkk bi man Sénégal tamit lu Amina doy noonu. moo jaaxal ñëpp soo ma waxee ci leneen nag mën naa cee waxaat. ñu génn ci beneen mariage Bassirou Fatou Ndiaye la ba jënañ dëkk bi de xale bi am na ndaw amul ndaw coow li daal nu ngeen di gisee loolu yéen ñi nga xam ne au moins que ni yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax wala bu ngeen defee dara mu neex sénégalais lambda bi. loolu la ñu wax yëguma ko moom Bassirou dafa takk Fane Ndiaye xale bi. waaw takk na xale bu rafet te baax waaye xale bi yaru macha allah yàlla na leen yàlla defal jàmm yëguma ko woon. yëguma ko man xam man ay affaire internet yii nii ay seetaan ay yooyu du ma ci bàyyi xel. ñu nekk ay ndaw la nga leen di dénk rek ko. xanaa ñu sëy seen sëy jàpp seen ñaambur comme nee na bëgg na bas bëgg na ko ñu sëy seen sëy jàpp seen ñaambur fukki si seen bopp lii daal moo fi am lépp kenn mën koo wax. ci loolu nga nekk. man sant Serigne Touba ak sama Serigne sama wasila lay dóori kooj. ci loolu nga nekk. gars yi nga xam ne mën naa la ñoo nekk ci série jamono ji xam nga yenn maison de production yi. yenn maison de production yi loo leen di wax. Amina pare na wala lan la yow say buntu tijjeeku na man sama buntu musul tëju nee naa man Amina socc dama koy wax ku pare pour liggéey ak man ma liggéey ak yow du ma dem ci kenn du ma woo kenn. mais Amina dafa am benn cas boo xam ne sama waay dama ko fàtte woon carrément sax ci kaw Mame Ndiaye Savon Lima Esquine convoqué nañ leen fa li nga xam ne moo di ci cybercriminalité li xew ci coow li jaayum li nga xam ne moo di produit loolu noo gisee tamit. loolu kañ la woon. waaw yëngal tey xale jigéen yi ñuy jël pour yokk seen taat yeeg yooyu noonu xam nga. ay taat dañ koy yokk. waaw yaa ngi yokk de. ay jaay yokku ma ne moom tubaarikàlla yokku ma li ma yàlla may laajal yokku ma mën teew ma comme nañu am coow yàlla na leen ci yàlla génne. mais li ngay wax ci loolu tey yàlla mën nañ na suñu borom may la benn yaram bu baax normal say maam damp la fi ñu la war a mën a dampee ngay jël nga ne da ngay yokk ak yooyu noonu loolu loo wax seen mbokk xale jigéen ñi koy def. ñàkk gëm sa bopp rek. waaw parce que am na moo tax fii boo taxawee ci seet xool sa bopp xool li la manqué nga xam ne suñu borom ni juróomi baaraam yi mel ni mu utee loolu nit ñi utee suñu borom mënul maye lépp nit da ngay gëm sa bopp gëm ni nga mel gëm ki nga doon déjà feebar yi bëri na infection yi bëri na dee yi bëri na léegi lu fi jar yokk bu dee xale góor yi tax ngeen di yokk wala ñoo tax ngeen di yokki ans ak ween ak i fes yàq ngeen ko nag ñoom da ngay feebar ñu bàyyi la fi dem seeti leneen kon jaru ko balaa caat nga gëm sa bopp gëm ni nga mel ni la yàlla bindee nga sante ko yàlla te nangu lii la laa ciy wax ñu bàyyi daal te xam ne baaxut de amu mucc de li mi rey bari na de. bari na falaayam. yàlla sa jàmm yàlla. di nuyu àdduna woon nga képp di leen nuyu di leen siyaar tey wax ma gërëm moom. aja jërëjëf mbokk yi nga xam ne mën naa ne booba léegi yéen ñuy bàyyi xel ba léegi ci appel bi rek ci ne la ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk yi ñuy seetaan. waaw maa ngi leen di fay di nuyu internet yi ñuy seetaan yëpp
di nuyu sénégalais yi soppe yi xarit yi am di jàmm yi ak fu waay mën a nekk di leen wax asalaamaaleykum. tey ñu fekk la si kër ki nga xam ne mën naa ne moo di sa xarit sa kenn ko xam ne sa confrère la ci li nga xam ne moo di milieu bi ban yëg-yëg nga am wala tey lan ngeen sekk ba tax nga mën a ñëw fii nii. waaw am mbégte rek ndax bés yi moom ay bés la yoo xamante ne ni képp kuy sénégalais bëgg nga ko fekkee mooy li may wax rek Sénégal particularité mooy lii mooy wàllu tarixa mooy force Sénégal réew yu bari soo gisee muy am yenn conflit yi je pense que suñu amoon lu mel ni li Sénégal am kon loolu du fa am kon ñun suñu tarixa yi daf ñoo épargner lu bare ci li nga xamante ne mu ngi xew ci réew yu bari rawatina ci réew yu ñu wër muy sous-région mais événement yi dafa nekk événement yoo xamante ne ni ku nekk da ngay ñaan yàlla fekkee ko parce que ay béréb la yoo xamante ne dañ fi ñëw pour ziyaare dañ fi ñëw pour ñaan suñu borom dañ fi ñëw pour yeeslu donc bu ñu ñëwee fekkee ko ne serait-ce pour loolu rek wax dëgg yàlla fierté la ak mbégte fekkee ko ndax am na ay sénégalais yu fi nekkoon nege ni daaw ren fekkee wuñu ko ak ñeneen donc suñu ko fekkee dañuy sant yàlla rawatina aussi ñu profité ci pour ñëw aussi seet si suñu mbokk lu si mel ni ay kaay leen bu leen dem bàyyi ma fi lu ci mel ni ay Moussa Diallo mi nga xam ne ñu ngi këram ak Mandione Laye mi nga xam ne ñu ngi nii aussi di dem këram di ko seeti wax dëgg yàlla si nekk ay artistes yoo xam ne fii la ñu dëkk am taxawaay boo xam ne am nañu ko mais foo leen gis laayeen gi da nga koy gis ci ñoom maanaam quel que soit ñu nekk ay artistes dañoo nangoo fësal fi nga xam ne foofu la ñu bokk fi nga xam ne foofu la ñu féete ba ñëpp xam ko seen identité donc saa bu yu mel ni amee rek suñu xel dafay dem ci Mandione Laye suñu xel dafay dem ci Moussa Diallo donc moo tax chaque année ñu ñëw daaw mu ngi ñu fekk tournage nitu intérêt amuñu woon temps pour mën a ñëw ren aussi ñu ne nañ jaayante rek au moins pour ñu ñëw fekkee ko donc loolu moo nekkoon te waa kër gi waa nitu intérêt waaw ñu ngi fi ndeelaa ngi ne di dem ndeelaa ngi ne moo sol lu weex di ne dem ngay dundee critique yi tax mën naa ne yaa ngi ci joué benn rôle bu am important aaw ak ñaareel ak benn xale bi ci bëgg a dugg yëfu seytaane yooyu nan ngay dundee critique sénégalais naan ca ndeela dafa faible ak wala ca ndeela lu ko dal mi affaire yi noo koy dundee waaw en fait jàpp ma ne ca ndeela dafa faible parce que Thiendella aussi c'est personnage la koo keneen la man Sidi la xëy na dama interpréter rôle u Thiendella mais jàpp naa ne Thiendella nit ku positif la nit la koo xamante ne ni juste dafa bëgg soxnaam am fu mu jaar ak soxnaam xam nga nit ñi dañuy am di habitude kóllëre amul effectivement Thiendella c'est un personnage boo xam ne dafay mettre en valeur que ne kóllëre mu ngi continuer di am des fois nga gis nit mu ànd ak soxnaam di soox ba daratul dara mu dem ba situation am tane rek bon ñu ne keneen daa war a ñëw et pour man Thiendella xëy na jàpp na ne àdduna bi warta demee noonu nit war ngeen mën a ànd di jógo ko daanu ba yàlla may leen teraan ngeen continuer loolu noonu kon waru leen nangu keneen ñëw intégrer loolu pour jéem a yàq loolu keneen ki aussi son objectif mooy am na lu ko indi parce que nit ku nekk booy dugg si dara am na mission xëy na mission mooy ñëw briser ménage Ouleye Anta wala peut atteindre Thiendella ak yeneen mais on verra nañu yónni yàgg comme on dit mais je vois que ne Thiendella c'est quelqu'un qui aime sa femme tout simplement xam nga yaa ngi ci joué lu doy waar waaw ñu ngi jéem di def rek xam nga jouer moom yombul donc ñu ngi jéem rek di xool naka la ñuy satisfaire les sénégalais ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di def effort tuuti ci jeu d'acteur bi comme yombul waaye des fois ñu daje kenn mën nañ bu ngeen ko defee woon nii dina gën a baax muy suñu mbokk journaliste ñëpp dañuy defar reprochant parce que critique mën na jóge fu nekk yow mën nga ko seetaan tu es impliqué mais mën nga ci am gis-gis sa gis-gis boobu soo ma ko waxee man daf may jëriñ en toute modestie dama koy jël xool naka laay gën a améliorer sama jeu d'acteur loolu kese ana yenn maison de production yi ñu ngi ñëw wala waaw c'est normal maison de production yëpp bëgg nañ producteurs yëpp bëgg nañ acteurs yi nga xam ne xalaat nañ ne peut-être am nañ tuuti affaire c'est normal mais ñu ngi toujours Pikine di liggéey quoi waaw ñu ngi toujours waaw Marodi c'est des amis ñi ñëpp Marodi Pikine Evenprod c'est la famille ñi ngay gis fii ñoom ngay gis fee c'est la même chose ni ngeen ma gisee fii tey noonu ngeen ma mën a gisee fee suba comme ni ngeen gisee waa Marodi suba noonu ngeen leen mën a gisee Pikine wala Evenprod ainsi de suite ñun ñetti ñëpp c'est la famille waaw. mais par rapport les actualités nag nga gisee mën nañ ne yàqante bi nga xam ne actuellement mi ngi ci diwaanu réew mi récemment démb ku ci mel ni Bébé Binta gis nañ ko ci keneen ak keneen noonu lu xew ñun suñu biir. waaw en fait man nag am na détails yoo xam ne ni ñu may gis nii bëgguma si dugg man bëgguma wax ci kenn parce que xaw ma vie privée nit ñi te bëgg naa aussi nit ñi respecter sama vie privée moo tax bëgguma wax ci benn artiste bëgguma wax ci am na sujet d'actualité yoo xam ne sincèrement bëgguma ci wax en tout respect pour ces gens là bëgguma ci wax mais li may wax rek mooy artiste day moytu gis nga nit bu fekkente ne nit ñi dañ la xam dañ la xàmmee lépp looy def rek sóoraale ci lu bare xam ne yow perception bi nit ñi di am sa jëf ak keneen ki du benn ba lépp looy def rek nga xalaat ko soog koo def c'est très important loolu rek laay ñaax sama bopp di ci ñaax sama mbokk artistes yi rawatina man sama bopp amoon nañu mbégte daal jaajëf ñu ngi am mbégte ñun aussi ay ca jàmm ak jàmm
góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax